papa waxtaan bi tey maa ko sàkk woon teel mënoon naa ñàkk waaye booy génn di woon sa kër ginnaaw yoon la nga toog waxtaan ak ñu fay bàyyi ndax dara ump leen ci ne semaine prochaine laa war a dellu mën na am ma yàgg mën na am du ma yàgg ndax jaamkat demam la xam ba tax na yow Gogo xam naa yow yaay kan ci man te yàgg naa dem di la bàyyi sama biir kër te mosuma ci am lu ma metti léegi nag dafa changé ndax bul fàtte ne dama yor boroom kër yéen ñaar yéen a fi bokk nekk kon damay dolli rek di leen ñaax ba lépp loo xamante ne nii dama ko doon bañ ci kër gi su ma wanee ginnaaw ngeen sàmmal ma ko bu mu fi am muy dugg ak génn coow guddi coow bëccëg fu nit toll di leen dégg du lu ma neex ci yéen ndax yow zéro faute ci yow te sama jëkkër ji tamit xam naa ne dina ma sàmmal li nga xamante ne nii moom laa wax ak yéen ma bëggoon a xam nag lan mooy seen xalaat ci li ma leen wax. waaw jërëjëf Amina say kàddu rafet na dégg nañ it sa wax ñun tamit ñi di la delloo lépp rek di la wax na it bu dee loolu rek la na sa xel daal te xam ne li xewoon démb fii rek moo fi xew tey xew fi suba ni ñu fi doon bàyyi moo fi am ba léegi te d'ailleurs maag joo mi joo sama rakk la dama ko jàppee ku ma bokkal foog naa ne côté boobu moom amuñu ci benn problème waaw dégg nañ sa wax yi rafetlu nañ ko xanaa ñi gën a yokk kii rek te xam ne jàmm jooju ngay woote moom incha allah ñu ngi ñaan yàlla mu sax fi daal. waaw madame Kanouté comme li nga wax rek incha allah moom du am benn problème xam nga man ak yow ni ñu nekk woon fii ci kër gi moom problème du am dara du ci changé kantaan mi boo demee ni mu doon demee lay demee du tee man ak grand bi xam nga nekkinam fii max moom day neex parce que amuñu benn problème maa ngi musuma dem am lu ma metti ci sama ginnaaw waaye nag dafa fekk ni dafa am lu am ci diggante bi muy dama yor jëkkër yéen ñaar ngeen bokk nekk fi kon nag yoon la su may dem ma am loo xamante ni dama koy waxtaan ak yéen ndax sàmm mënul mën kanam mën ginnaaw te maa ngi dem mais xaw ma kañ laay ñëw mun naa fa am 1 mois mun naa fa am 1 semaine mun naa fa am lu ëpp 1 mois c'était juste dama leen di dolli rek mais yow xam naa la bu baax te xam naa yaay kan ci man de instant bii dama bëgg a dem kër mère parce que faaw ma waxtaan ak moom bala may dellu te yow tamit ma lay fàttali ne bul mës a fàtte sama kër yaay ni nga daan gérer fii di bàyyi xel foofu na nga bàyyi xel foofu bu baax na mel ne daal maa ngi fi yow ñoo far maa ngi dem te ñëw. ok ok ci kanam ci kanam d'accord. ñu ko mère dina ko dégg. dégg nga madame ci lan madame dégg nga li mu wax en tout cas na nga xam ne madame junj na la yaay damaa ñëwoon pour ñu waxtaan ndax la dernière fois ñëw nga ca kër ga wax ma lu la neex yaay ku nekk war na maa mën a gëm bañ a gëm ba mu des yow ndax yow yaa ma jur xam nga bu baax lu ma capable ak lu ma capable yaay maa ngi lay waatal ne yaay
depuis sama jëkkër tukki toogandoo góor lu yàgg sax man duma ko def defe naa ne yow xaw ma ku ma xam waaye yow xam nga ma donc loolu rek laa moo dooroon samay tànk pour ma ñëw yow mi ma jur ma toog ma wax la dëgg ëmb fu ma tourné benn baat mais mënumaa wax loo xam ne man sekkuma keneen tey bëgg naa yaay pour nga gëm ma yow mën naa laa waatal ne lii ma lay wax nii mu lii moo am. bu ma ne yaay yow xam nga ne yaboo ma ñaari yoon leer na la sax yow Aïda yaboo ma ñaari yoon de jeeg bu day ni yow ñàkkal ma fayda bëgg maa manqué respect ci koñ bi fu ma tourné ñu naan man nii am meer Nafi Aïda nii dafa ëmb ci gannaaw jëkkëram yow tekkiwoo dara ci koñ bi bëgg maa wàcce sama bëgg a wàcce sama personnage duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg amoo benn fulla xawma looy xoole bay ëmb sa jëkkër tukki sa ginnaaw amoo lenn looy def naan jànge dangay ëmb loolu nga ma torop awma lenn lu may wax fi mu toll nii dara lu ma lay wax amatuma bu ma ne ay yaay et puis sax wax ji man fi mu toll nii dafa ma cee bëgg maa xam nga lu ma bëgg nga jóg dox ndànk nga ma sama kër génnal ci biti ndax man duma nekk ak samay nawle ci koñ bi ñu naa am Aïda indi Mama Nafi du ma ko nangu kenn yaboo ma ñaari yoon sax jógal abal ma sama kër yow laay waxal génnal ci biti papa mbaa xam nga ni suba laa war a teelu waaw doo ma wuyu loolu mënoo bàyyi waxu dem. papa yow xam nga ni suba laa war a dellu zéro heure d'ailleurs faaw ma dem 22h pour defaale formalité dana may départ d'accord. Gis nga yow sa yaram dafa tàng lan la. sama yaram nu muy def dootu tàng soo ngay tàggoo dem foo jëm. ah foo jëm jëm na laaj. loolu du question. ah fi dem nii moom ay waxu jàmm moom la war a teg ci suuf ay dem nga téye 22h bi nii di ko forcer rek. oui xam nga lu ma neex ci yow mooy danga mun événement lu ñëw rek nga ànd ci sa yaram baa ngi tàng jër nga commencé màggelu. ba ma déggee dem bi ba léegi kay waxuma la tàng rek. di laa ko sa xamoo. waaw du ma yaatu jàpp chéri du ma yaatu parce que dañ maa woo urgence boo xamante ne moom ma ñàkk bañ a dem te yow xam nga ni lu ma am liggéey moom ko gën te bu fàtte ni tamit sama liggéey papa suñ njëriñ ni ñun ñëpp ndax tamit nga toog ma toog amul sens waxal rek. yow xamoo sax li xam fu mu toll nii kon yow yaa ngi ci voyage bii may wax ngay jàpp bay programme yi. maa ngi jóge bëgg laa jógee ko. man bi ma bëggee noonu waaye dem bii dinañ ko xoolaatee. xoolaat ko mais doo ko xool nga wax ak man. non nu ko lay xoolee fu mu toll nii kay fu mu toll boo bëggee ma xool la rek ah bàyyi waxi dem bi ka teg ko nii ci suuf daal tamit. papa dem papa ak kii yéen keneen leneen a ci yem fu mu toll nii moom ah waxal lépp sauf ay waxi dem. lépp déjà parti dem bi moom am na ba noppi ndax suba laa war a tudd. léegi est-ce que mën nga ma assurer leen. waaw waxal na nekk lu ma mën rek. xam nga yow mënumaa toog fii journée te gisuma loolu am na. ay heure sax dañ koy xoolaat. dëgg la. dina la génn dëkk bi nii. fii ñu xalaat ci bi bu baree tànn loo waay. xam nga laa bëgg.
promesse mooy boo demee le minimum laa la wax de 3 fois projet bi doo dam ñu commencé par jour gisagoo dara yow fi la yaa ngi fii lu ne dañ ko gis mais papa loolu du problème 3 fois par jour te waxuma la appel téléphone yi muy rek vidéo la suñu nekk moom yow kon mel na ne dem naa ndax pour appel rek loolu du problème 3 fois nga wax ci jour bi dinaa la may 5 fois chaque jour dinaa la woo 5 fois te nag du appel normal de dama lay woo appel vidéo di la woo appel normal te nag bu ñëw jàppal ni mooy dàq ba ca des waaw ba leneen ñëw ma xool lu ma ci def xaar ma jug sangu ñëw ñu yeggali waxtaan bi. tey nelaw amul de guddi tey tey dañuy tàggatoo yaay sama xarit. yow lan mooy sa problème nga may woo di ma sonal comme ça lan la. xam nga lu ma la yëgal man bu dee man da ngay teey yow yaay kii dal yow lan mooy sa problème Alex ngay waxal ah Alex ngay waxal. kii xam nga ma mooy sama problème. li ma bëgg léegi mooy li ma doy c'est simple hein parce que là c'est sérieux c'est sérieux dafa am quelque chose boo xam ne mission boo xam ne moom laa bëgg nga doxalaat ma ko kii dama la woo donc yow yaa may déglu c'est simple quoi là c'est un peu plus sérieux c'est un peu plus sérieux parce que dafa am mission bu ñu bëgg yow xam nga ne Amina dafa war a voyage. si Amina dafa war dem voyage tey ci guddi. donc voilà donc dafa am mission bu ma bëgg nga doxal ma ci diggante boobu noonu. mission comme. parce que yàgg nga maa doxalee mission c'est vrai mais bii c'est plus sérieux Kia dama am drogue bu ma yor bëgg nga dugalal moo ko ci saaku Amina parce que xam nga ne ay Amina dafa war a voyager. drogue. waaw. man damaa xam drogue damaa xam lu jëm ci drogue. xamuloo lu jëm ci drogue. ok maanaam ma jël nga jox ma drogue ma jël ko dugal ko ci saagu Amina. Kia c'est à prendre ou à laisser parce que yow yaa ki koy def. yow yaa ki koy def. yow yaa ki koy def boo ko deful xam nga li la ciy fekk. yow Alex est-ce que nit nga Amina di sama xarit kii ma copine ngeen ma jël ay drogue di ko def ci saagam ah non xalaatuma ko. tu baisses d'un ton xam nga laa bëgg mission bi yaay ki koy def parce que c'est simple quoi li ma bëgg c'est simple c'est aussi simple parce que yaa ciy gagné dóoral mission bi nga ñëw sa xaalis ak lay xaar te li ma lay wax nii c'est du ay 1000 francs du ay 10 000 ans ay millions lay xaar mais li ma bëgg mooy ñoom bu ñu déparé pour dem Kanouté moo koy yóbbu ci yoon bi dinañ wàcc ci select bi diggante boobu noonu bu ñu wàcc ci select bi laa bëgg nga jël sa drogue bi dugal moo ko ci saag bi saagu Amina. saagu sama copine.
kooku sa copine la yow mais li ma bëgg defal ma ko. Alex yow xam nga leen est-ce que xam nga ni bu dafa dem ba léegi dafa am xel ñaar ci ñun. kooku man suma plan la lijjantiwuma loolu kooku bàyyil ma ko fekk man maa ko gérer mais li ma bëgg mooy nga def ko parce que xaalis la ci xaar. Alex mënuma nangu lépp. bii yaa ki koy nangu. benn yéen ak may mbaraan loo ma nangu ko alors que waxuma dara ngeen may wax affaire dorog yéen lan mooy seen problème. problème c'est simple ah amuñu benn problème mission bi moo war a mat point na mat li ma bëgg laa bëgg nga defal ma ko yaa ki koy def wala mënoo gëm loolu Kia du fi ngay delloo ginnaaw boo delloo ginnaaw tamit mën na nekk ah mais tu seras impliqué là-dedans te yow bu ma la waxee loo xam nga ko bu ma la waxee loo war nga ko gëm. Alex gis nga kaawu drogue bii ngeen di wax nii du man may jël drogue di ko def ci saawu Amina parce que Amina sama xarit la c'est ma meilleure amie. C'est ta meilleure amie maintenant c'est à toi de voir boo paree xam nga fi may fekk j'ai des trucs à marcher am na leen lu gën a important loolu lu may doxi wàcceel suma oto am naa yenn mission yu may doxi foutaise yow yaa ki koy def yow ngaan ma fii waaw ça va bien waaw man la tànte waaw ça va alhamdulilah waaw bien sûr waaw man la jëkkëru Amina waaw maa ngi lay dégg waaw maa ngi lay dégg man la jëkkëru Amina c'est bien Kanouté ah bon d'accord y a pas de problème mais loolu kañ la ah bon démb si guddi d'accord c'est bon. Allô Joa ça va bon man la Kanouté ah waaw d'accord merci dama bëgg nga jaar kër ga léegi ah non ñëw léegi ñëw rapidement léegi maa ngi fii ci kër gi.